asalaamaaleykum soxna si nga xam ne mooy laaj ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ci réewi tubaab yi fu mel ne France te bërëb yi ñuy liggéey ñu leen ci aaye ñuy muuru ndax mën nañoo sol li ñuy wax pirig ndax mën nañ ko sol foofu de man li ma ci njëkk a wax rek mooy pirig moom yi mooy wax dëgg yàlla xawma luñ koy def rek dëgg-dëgg waaye nag bu dee ci wàllu jokk karaw wala teg dara ci sa karaw moom wala jokk ci dara loolu borom xam yi dañ ci am nuñ koy séddalee bépp karaw boo xam ne karawu doomu aadama la beneen bu bokkut ak yow boobu dañuy xaraamal nga jokk ko ci sa karawu bopp waaw loolu mu amul wute daa ne moo xam karaw googee karawu góor la woon wala karawu jigéen wala karawu ku la xaraam wala karawu sa borom kër lu mën doon rek ñoom dañuy aaye jokk ko ci anam gu mën a doon ndax doomu aadama ak mboolem li aju ci moom teral guñ ko teral tax na duñ bëgg nga jëriñoo ci leneen moom rawatina bu faatoo léppam lu ci jóge ci moom dañ koy suul bu dee karaw wala we wala lu mën a doon bu fekkee li ngay jokkee kawar gi nag du lu bàyyi ko ci doomu aadama loolu dañuy xool bu fekkee lu sobewu la mel na tey karaw gu jóge ci médd wala loo xam ne duñ lekk yàppam te bàyyi ko ci moom ci jamono yam mi dund yooyu yëpp waaw dañ ko jàppe lu xaram bu fekkee ne karaw ga daal lu sobewul la ndax lam jóge medd la wala muy loo xam ne deesul lekk xaraamam deesu ko lekk ngir dafa xaram bu bàyyi ko ci moom te rawatina muy dund kooku moom dafa xaram lañ jàpp dafa xaram maanaam bu fekkee nag karaw gi lu laab la lu bàyyi kowul ci doomu aadama nekk karaw goo xam ni doomu aadama ko liggéey loolu it moom moo am ak teqale moom it dañuy wax ne bu fekkee ne am na borom kër moom jigéen ji bu fekkee amul borom kër dafay xaram ci moom bu fekkee am na borom kër nag te borom kër bi digal ko may ko ci ndigal loolu moom dana dagan mu teg ko ci boppam moo tax nag foofu la ñeen ni borom xam-xam yi wax ne li ñuy wax pirig bu ko borom këram may ndigalul mu jëfandikoo ko teg ko ci boppam dana ko man loolu am na borom xam-xam yu koy wax donte nag ku mel ne imaamu Malik moom ak sunu ngir mi moom fi ñu gën a jëm mooy araamal mboolem la ñuy teg ci bopp rek loolu mooy lu aju ci pirig léegi nag liggéeyu muy beneen mbirit mooy liggéeyu jigéen it ba tey ci lislaam may nañ ko mu mën a génn liggéey ci bu fekkee ne dem na ba aajo woo ko moo xam dafa yitte woo nga xam ne amul kenn ku ko taxawu sëñ na liggéey léeg-léeg sax liggéey bi war ci moom bu dee am na mbir yoo xam ne jigéen kese ko mën liggéey ma ne ñiy faj ay jigéen ñi ñu war a faj ñooñ jigéen na lañ war a faj jàngal sax itam ji nga xam ne ñooy ay jigéen ci dëgg-dëgg moo leen waroon di jàngal ak yu demee noonu yooyu nga xam nag dañ cee aajowoo jigéen moom liggéey ci liggéeyub jigéen war da cee war moom da cee war mu gën liggéey su fekkee nag moom ci boom nag dafa yittewoo te aajowoo te amul ku ko taxaw wala boog lim am doyu ko wala boog borom këram lam am doyut yu demee noonu daal yooyu yëpp ci daje ab liggéeyam moom dara du ca ne dara du ca ne loolu nag am na wax yu bare bari ndax am na ay aay yoo xam ne day nuru lu koy weddi waaye lu mel ne waqar na fi buyutikunna ci alxuraan waaye loolu borom xam yi wax nañ ne loolu ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wàcc am na ñi loolu war nay wax waaye am na benn xadis bu imam Buxaari wax ne sunu borom tabaraka wa taala may na jigéen ñi ñu génn dox seen yitte googu nag inna allaha adina lakunna an taxrujna li qadaai xawaajikunna loolu yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam qadaai xawaajikunna nag loolu amma la maanaam lu man tënkuñu ko daal wax la jox na tënkuñu ko man ngeen a génn dox seen yitte yi nag lu mën a doon rek moo tax ci cosaan jigéen daana génn di sàkku xam-xam daana génn itam ci jamono yonente bi di liggéey loolu lu am la gis nañ soxna Asma bintu Abi Bakar yonente bi gis na ko mu yanu ay xoox wala boog lu mu doon bëgg a jox ak juram wala boog gileemam
yonente bi yërëm ko ci diisaayu lim yanu ba togg ko ci waruwaay wi mu yoroon waaye taxul mu aaye ko liggéey boobee ak yeneen mbir yoo xam ne tax na borom xam ne liggéey moom jigéen moom mën na liggéey waaw léeg-léeg sax mu war ci moom waaw kon lu mel ne aay yi wax waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna loolu ñàkk génn gi dafa dafa ànd ak nag bañ di sol colin gu bon ak yu dema noonu te loolu it soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñoom lañ doon wax yaa nisaa annabi yi lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytunna foofu la wax ja tàmbale waaw mi ngoog kon moo tax jigéen daal ci lislaam mën na génn dem ci jàkk sax mën na ko mën na liggéey mën naa génn aji pare na yu muy génn def léegi nag bu jigéen génnee nag ndax ba dem ba war a liggéey ba fa muy liggéey bu fekkee dañ ko aaye muuru rawatina muy réewum tubaab moo xam ne yow amoo doole daal nga xam ne yow danga loru loolu it beneen atte moo ñëw mooy mbirum muur ci boobu muuru moom li wér mooy lislaam ko digle lislaam moo digle muuraay waaw suñu bontoor maanaam ci alxuraan am na ay yu koy tegtale wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna waaw bu fekkee ne jigéen moom muuraayu jigéen lu aj ci muuraayu jigéen dañuy wax ne yàlla ci moom moo ko digal muuraay gi moom suñu borom ma wax ci alxuraan ne wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha nag maanaam na bu mu feeñal dara ci waajtaayam ba mu des li war a feeñ loolu nag mooy xar kanamam ak ñaari tenqum ñaari loxoom maanaam li tale fi ñu takk montar rek ba ci loxo yi li génn ci loxo yi tam loolu rek moo lañu wax ne la borom xam wax ne moo war a feeñ loolu am nay tegtal yu bare bari soxna asma bintu abi bakrin moom mas naa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yor ay yére yoo xam ne xaw na woyof yonente bi alayhi salaam wax ko ne ko jigéen bu xawee bu kàllafee wari sut a gis ci moom lu may lii ak lii te mooy xar kanam bi ak ñaari tenko yi kon loolu moom lislaam ma ko digle wala yadribna bi xumurihin ala juyubihin arab yi dañoo aadoo woon seen muuraay dañ koy takk bopp bi takk kawar gi ba pare la wàcce nag ñu wàcce ko jëm ci ginnaaw seen dënn ak yooyu di feeñ suñ borom nag digle ne wala yadribna bi xumurihin ala juyubihin maanaam lii wàcc nañ ko wàcce mu dugg ci mbub mi nga xam ne ba dënn bi ak doq gi dara du ci feeñ waaw loolu moo tax muur moom loolu lislaam da ko digle waaw moo tax soxna Aysa daa wax ne ku koy def na nga ko defee lu tal tam bañ a yaraax bu ko defee nag kon loolu ci sha'air lislaam la bokk zalikum yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwal qulub waaw léegi nag bu dee ci réewi tubaab bi moom dafa am ñu koy aay gu metti te boo fa nekkee nag te di fa dund moom li baax mooy nga masla ak ñoom ci lépp loo xam ne du yàq sa diine te nga ànd ak sa pas-pas ak sa yéene ju rafet ndax yàlla yéene lay fay te itam anam gi ngay doxaleek ñoom masla bi ngay doxaleek ñoom ak jikko ju rafet ji ngay doxaleek ñoom mën na leen a wan taarub lislaam te suñ borom moo wax ne ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana xikma maanaam ñoom ngir ñu mën a jaare ci dugg ci lislaam dafa aje nga wan leen jikko yu rafet bañ di leen ŋàññi ak di wax ju ñaaw ci ñoom suñu borom aaye na sax ñu xas ñoom seeni yàlla ak la ñu gëm kon foofu li fi ne mooy moom lu yàlla digle la muuraay waaye nag ndigal yëpp nag ki nga xam ne xukmu taklif yi mooy li nga xam ndigal yi ki ko yàlla digal mooy koo xam ni kàllafe na mooy mësër na te am xel te amuk tànn al aaqilu al baaligu al aaqilu al muxtaar kooku la yàlla digal lim digle lépp mooy nga kàllafe te mooy mësër ba pare am xel ndax ku amatum xel
li ñuy wax dof ak ñooñu ko yàlla tegu leen gàllu leen atte yi ak ndigal yi nga amuk tànn ba tey mooy ñu bañ la forcer benn ci sart yi bu dañee rek lislaam tegatu la suñ borom tegatu la gàllatu la loole waaw koo xam ni dañ koo forcer kooku yàlla tegu ko dara waaw bu ko defee nag kon dafay sës mooy seet la nga man rek mooy soo mënee musóoru bu fekkee nangu nañ ko nga musóoru dugg liggéey su fekkee nanguwuñ ko nag nga sol col gu yiw maanaam sa dën nag sa yëpp bañ a feeñ boo mënee takk dara ci sa bopp mën takk kawar gi ba tey baax na buñ ko nanguwul nag yaakaar naa nga waxtu wa ngay liggéey moom nga bàyyi loola nga bàyyi maanaam nga bañ koo def boo génnee dal di gaaw tegaat sa muraay waaw loolu yaakaar naa ndax lor lay dugg rek moom ndax bu fekkee ne boo bàyyee liggéey bi da ngay loru ndax doo am loo dunde wala boog da nga am lor ju gën a kawe loolu xam nga moom lor lañ koy yab te ci lislaam moom seetlu nañ ne lor moom dana tax ñu daganan la yu bare yoo xam ne na ko aayoon waaw mboolem li xaraam sax léeg-léeg lor dana tax ñu mayat la ko lor dana tax ñu may la nga lekk sax medd ak deret ak yàpp mbaam xoox ak tuur ndox sax may nañ la nga lor dana tax nga naan ko ak yeneen waaw nekk noonu itam alali jàmbur sax li lekk yoon may la nga jëfandikoo ci ngir lor ak boo naree faatu waaw mboolem luñ xaram ba ci sàngara sax léeg-léeg nga gis ñu ne la am na ñaari xaale yoo xam ni may nañ la nga jëfandikoo ko buñ la forcé wala nga fot te nar a faatu te boo moom rek moo fi sës nga jàllale ko mi ngoog kon daal gannaaw noonu dafa yaakaar foofu rek laa yaakaar ne foofu lay war a dugg li am solo daal mooy jullit bu jigéen bi moom mu am yéene yi jëfandikoo mboolem attey lislaam yi te mu dëggu ci moom te lépp lum ci man mu di ko def ba kàttanam jeex lam ci mënul nag mu yéene ko ndax suñu borom laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha te yàlla yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra loolu daal mooy sama gis-gis ci lool nag gis-gis rek la noo ngi ñaan yàlla nag mu dëppoog la yàlla bëgg wallahu al alimu subhanahu wa taala